salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax Nit Doff la ñuy dem déglu ji li nga xam ne loolu la wax ci Ameth Ndoye gars yi ñu dem déglu ji vidéo bi après ñëwaat léegi. aw ma lu may teg ak moom aw ma lu may expliquer ak moom wax na ay waxam si internet bi par rapport ak man bon ay fen moom nit ñi duñ ci sori parce que boo nee nit daf daawul wàcc ci mbedd bi ci suba gi la ko nit ñi fen loo kooku xamul sax nu ñuy reewee kooku yi muy def noonu si télé yi ak si média yi c'est-à-dire que ni xam nga sañ wax bokkul ak reewande bokkul ak ay kër am na yoo xamante si nii après bul mbubboo waa Sébikotane ñoo fal ñoom Bassirou Diomaye bul mbubboo ne man Sébikotane laa dëkk nga dem ci man Sébikotane boo leen bëggee mbubboo day fekk nga yor melokaan bi waa Sébikotane am nga xam ni nañ xam que ni yow li ngay def da nga koo teg si yoon nekkoon ni da ngay jaay reewande da ngay accuser ay nit da ngay jël ay nit ay góor jigéen di wax ay wax yu kenn xamul bu fekk après nag bu naree cóol nga ni xaaral ma mbubboo sama dëkk déedéet sa dëkk bu leen mbubboo parce que ñoom neewuñu la demal ci télé yi ak médias yi nga wax du grand n'importe quoi ñaata réel jow ñooy yeewoo Sébikotane man lébu laa man lii laa mais ku xam lébu ci fulaak fayda ak jom ak bañ a tooñ ak yooyu nga koy xamee ci valeur yooyu munoo nekk ci médias yi ngay jaay reewande ak dijji laamin ba noppi bëgg a làqatoo sa secteur bu ñu la waxee nga ni fii laa dëkk non sa secteur boo ko bëggee sàkkatoo day fekk nga incarner valeur yi nga xamante ni ñooñu bu ñu la gisee dañ naan kii suñu doom la mais yow chaque fois boo taxawee si boo demee maa ngi may dugg si ay détails Ablaye boobu bu ma dugg si ay détails mais li ma ko bëgg a xamal mooy reewul xamul nu ñuy reewee bandiwul sañul yooyu muy def yooyu yëpp yëfi golo yooyu noonu si média yi bismillah lu may njëkk a def mooy jaajëfal président Ousmane Sonko sa jàmbaar la ndaw ñi ak réew mi bi njiit yi nekkee pour la plupart pas ñëpp nag toujours am na ñu baax pour la plupart des corrompus yuy poignarder seen réew di sàcc seen réew bokk ci benn cercle boo xam ne da ngay bokk nekk complice ngeen di yóbbu fayit seen réew ndaw ñi dañoo soxla woon am benn souffle bu bees souffle boobu dafa ñëw nekk président Ousmane Sonko d'accord le PM président de PASTEF mu ñëw wane ful ak fayda ak jom ak patriotisme woo ci ndaw ñi ñu fitnaal ko dàq ko si liggéeyam jëm ko toroxal yàlla ne du ci dal mu oote xel mu sell gëm sa réew oote ay valeur nitu valeur yëpp ils étaient sensibles à ça ñi nga xam ne daawuñu affiché wu ak politique commencé di ne man de maa ngi commencé gis nit boo xam ne war naa mën affiché wu ak moom ñu bëri ils ont fait le pas commencé waxi politique mu fexe ba ndaw ñi commencé gëm seen réew ndaw ñi commencé gëmaat seen drapeau ndaw ñi commencé décomplexé wu mu delloo leen seen dignité boobu noonu jëlaat politique raxasaat ko ba nit ñi di wax ay waxu Mamadou Dia bëgg a xamaat lan la ban tànk la Cheikh Anta amoon. war nañu teg sax film Omar Blondin Diop ba tax nit ñi bëgg a approprier wu ñoom le mot patriotisme def ko seen mbir. Ousmane Sonko li mu def ci njàmbaar on avait besoin de am koo xamante si jeunes yi dañ koy mën idolâtrer xool ko maanaam mu doon ci ñoom référence ñu am repère ci naka la ñuy bëggee sa réew bu ñu la yóbbu ci poste liggéey naka ngay respecter sa salaire pour ëllëg sa waay mën a rafet. parce que Ousmane Sonko bu doon dafa nekkee impôt domaine nanga ma sangam tey jii li moom du ko am donc jub day fay bëgg sa réew day fay. yem ak doylu gëm yàlla day fay. donc Ousmane Sonko lu mu indi c'est-à-dire ñun mënuñu ko sax xayma Ousmane Sonko li mu apporté Sénégalais yi diaspora bi jeunes yi politique ba fi nekkoon da doon toroxal Sénégalais yi. ña doon jiite dañ doon piétiner les Sénégalais boo nekkee inspecteur domaine wala du ñëpp nag boo nekkee inspecteur domaine tu deviens milliardaire du jour au lendemain ci alalu Sénégalais yi inspecteur domaine impôt et domaine tu deviens milliardaire ci déggu ci ndoddu Sénégalais yi ci alalu Sénégalais yi donc Ousmane Sonko yooyu mu wane ci wàllu valeur ñu fitnaal ko comploter ko jéem ko salir jéem ko lyncher ci médias yi lépp ñu jéem ko peuple bi def bouclier ànd ak moom ba mu dem ba ci cappaandaw ga ñu yóbbu ko ci kaso mu génn daal di réussir ni mu réussir c'est ce qui a rendu la chose parfaite mooy le fait que def nañ ko loolu lépp malgré loolu son projet àgg na palais mais ce qui rend la chose exceptionnelle mooy le fait que du moom moo dem dafa reculer ci ginnaaw bàyyi rakkam nekk si kanam foo gisee rakkam boo tourné gis magam mu nekk si ginnaaw mais loolu dafa rafet on avait besoin ñu jàngalaat ñu valeurs yooyu des gens yoo xam boo leen di xool da ngay bëgg a jub da ngay bëgg a loyal da ngay bëgg a doylu da ngay bëgg a du man ñeneen ñi la mooy Ousmane Sonko leçon yooyu la jàngal Sénégalais yi donc Bassirou Diomaye bi mu ñëwee le président Bassirou Diomaye bi mu ñëwee acte yi mu njëkk a teg dafa siggil képp ku leen doon jàppale ku leen doon xeexal ku leen doon waxal yaa xam foo mënta nekk nag ñoom dañ laa siggil
parce que fen yi bëri woon na diaboliser bi bëri woon na ay salafiste lañu gëmuñu ñu ñooy saagalu ñooy lii ba président Bassirou premier pas yi mu teg dafa rassurer képp koo xam ne yàqoon nañ sa xel. bi mu demee kër mag ñi. tu sens que ni il joue pas un jeu. tu sens que ni il est honnête dans ce qu'il fait ci ni mu leen di nuyoo ci worma bi mu leen di jox. ni mu demee kër nitu diine yépp ak coutumier yi. ni mu fa demee dafa rassurer non seulement sëriñ seeg seen i taalibe mais dafa fenloo yàqkat yi nga xam ne durant des années ils se sont mis à salir à diaboliser ces gens. mais tamit fulla fayda gi ñu wane ci wàllu caxatee gi ñu doon caxatee suñu alal moo tax boo xoolee ñoom képp ku leen doon défendre instant bi da nga nekk à l'aise da nga free da nga mën a sigg ci kanamu nit ñi parce que les premiers pas yi ñu teg c'est des pas yoo xam si ni dañoo soxla woon 5 ans wala 10 ans pour def ko ñoom ils l'ont fait en deux mois. suñu géej gi ñu doon passer suñu littoral bi ñu doon passer suñu diplomatie bi ñu doon passer comprendre nga. salaire yi ministre nu muy jëlee salaire am ñaar ñu koy fay ñaari yoon loolu gàcce googu nu ko nit mëne mais nan la yàlla di terale yow nga dem ba àgg si niveau boobu nga am basis yooyu noonu ñu fay la fële fay la ko en liquide nga fayee ko ñaari yoon jamono bi nga xam ne sénégalais bi lekkul naanul mi ngi jooy dund gi cher. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm gars yi déglu ngeen vidéo ba pare maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di liker di partager déglu ngeen di dof li nga xam ne loolu la wax ci Ameth Ndoye ak li nga xam ne loolu la wax ci Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko gars yi yéen sax ku leen waxoon ne nit dof dana ragal Ameth Ndoye da ngeen ko gëm quoi benn question boobu laa leen di laajte quoi buñ jéewaloon nit dof ak Ameth Ndoye ci benn cercle nii ñu war a rag quoi yéen ci kan ngeen di teg seen xaalis. Ameth Ndoye génn na ni nit dof tàppel la daf ko woo ci mbedd bi ñemewul génn nit dof nee na Ameth Ndoye tàppel la du wax ci abo boobu noonu ndaxte moom tàppel la quoi day mbubboo waa Sébikotane rek mais gars yi ñaar ñooyu noonu buñ leen tegaloon xaalis quoi ñoom ñaar ñu war a combat yéen ci kan ngeen di teg seen xaalis affaire bi nekkul di rëy làmmiñ sénégalais xam nañ nit ñi xam nañ quoi affaire yi jarul débat jarul coow jarul dara nit dof ni nga def nii fula la quoi jarul ngay wax ci moom lu bëri du ko may bës wala affaire yu leeralal li nga war a leeral rek nga jàll si leneen quoi comme ni nga ko defee nii kontaan naa si trop man moom dama ne woon abo boobu noonu du ma waxati si moom sax mënul ñàkk nag gars yi waruñ leen bàyyi ñu nekk di wax rek parfois damay jot commentaire gars yi naan ma kii dañ koy may bës kii waroo di ko partager sax dañ koy def gars yi dañ koy wax ñeneen kii waroo leen ko di partager ci YouTube bi di ko dugal ci seen site internet non gars yi bu leen jàppee affaire bi ne dañ leen di may buzz wala leneen ak leneen affaire yi du noonu quoi def ko te lu bon bu ko bàyyi noonu rek nga ne kii jarul partager jarul dara bàyyi leen ko fa muy def lu bonam moom nag làmmiñam la am quoi làmmiñam la am fu nekk mu toog fa yàq deru Ousmane Sonko waxal Ousmane Sonko lu ñaaw lu ne. lu muy wax foofu rek la koy waxee quoi man gars yi dañ ko bàyyi quoi man gars yi dañ ko bàyyi nii muy wax lu ko neex man loolu moo ma njëkk a metti quoi gars yi dañ ko bàyyi nii muy wax lu ko neex rek di dem mais waruñ ko bàyyi noonu quoi lu tax ñu koy bàyyi muy wax di dem loolu moo ma ci gën a metti nit dof nee na bëggul wax ci moom sax mais nit dof déet affaire du noonu fokk ñu wax ak moom teel ko arrêté su ci gars yi tegul loxo yeneen gars yi danañ ci teg loxo de affaire yi moom amul lii comme gars yi nañ defoon ci Bah Diakhaté dama dégg patriote yi naan kii li muy wax Ousmane Sonko dafa ñaaw bu ci gars yi jógul bu ci yoon jógul ñun patriote yi dinañ ci jóg quoi régler ko suñ bopp mais balaa patriote yi di ko jéem a régler seen bopp na yoon def liggéeyam quoi bu pare bu yoon deful liggéeyam bu gars yi jógee pour régler ko seen bopp na ngeen si maandu quoi comme ni ngeen si maandoo ndax affaire dafa bëgg a ëpp ay loxo Ameth Ndoye mooy nii day génn di wax lu ko neex te dara du ko ci fekk quoi patriote yi kese ñoo koy nekk di tontu yoon bàyyi ko muy tooñ di saaga di Ameth Ndoye lu muy def sax moo raw saaga comme ni ko gars yi di waxee rek moom dafa am problème personnel ak Ousmane Sonko. mënu ko régler foofu mu ne ci média yeeg ci télé yi lay ñëw pour régler loolu noonu
lu tax ñu war ko bàyyi noonu quoi mu ne day régler problème personnel ak Ousmane Sonko ci biir média yi wala ci mbedd bi quoi man loolu moo ma si gën a métti. Nit Doff nag comme ni mu ko waxee rek brodo boobu noonu Nit Doff nee na jarul tontu quoi ndax moom du góor yàlla Sébikotane bi nga xam ne moom lay mbubboo waa Sébi gëmuñu ko moom day mbubboo waa Sébi rek mais gëmul sax waa Sébikotane ndax waa Sébi ay góor ay réel nigga ñoo fa dëkk comme ni ko Nit Doff waxee ay góor yàlla dëggantaan ñoo fa dëkk. waaw nit nag balaa ngay mbubboo benn secteur bi na fekk nga mel ni waa secteur boobu noonu mais yow da nga génn xeet yow buggoo mel ni waa secteur boobu noonu bugguñu mel ni yow saa yoo demee ba am jafe-jafe commencé mbubboo waa secteur boobu noonu pour lan loolu yëfu tàppel la yëfu ragal la. nit fekkee da nga génn xeet da ngay assumer quoi da ngay assumer boo demee bu am problème wala dem bu am bànneex tamit na nga rafet ci li nga nekkoon quoi. pour lan boo amee problème de commencé mbubboo waa Sébikotane loolu noonu yëfu tàppel la yëfu ragal la comme ni ko Nit Doff waxee. Nit Doff nag wax na ci bilan Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko gars yi ñoo yaa xamte rek di wax rek fu nekk ñu toog fa di wax mais li fi gars yi def nii am na ñoo xam ne toog nañ fi 10 ans defuñ sax xaaj bi xoolal rek lan lañ fi yàqoon depuis 12 ans boobu gars yi di yàq rek di maye di saraxe di paacoo gars yi ñëw bëgg a régler loolu noonu ci 2 mois ñu nar ko régler quoi suuf si ñu xool suuf si jaaru yoon ñu jéem ko jël jaarale ko yoon ci njuuj njaaj yëpp ñi nga xam ne ñoo ci def ay njuuj njaaj yëpp ñu régler loolu noonu géej gi ñu régler loolu noonu Bassirou Diomaye Faye régler na fi lu bëri te 2 mois kese la amagum ci pouvoir bi kon affaire yi jarul yaa xam te imagine ñu demaat yeneen 5 ans ci kanam wala ñu demaat yeneen 10 ans ci kanam dëkk bi nu muy mel moo tax gars yi jarul ngeen di rey seen bopp di tontu waa APR yi wala ñi féete feneen jarul ñi leen di topp quoi ñi nañ leen bàyyi quoi ñu wax lu leen neex bu ñu waxee bu wax lu ëpp rek yoon def liggéeyam jël leen jàpp affaire yi jeex quoi ñu continuer suñu liggéey focus suñu liggéey gars yi nee nañu protéger projet bi loolu mooy dëgg quoi suñ projet lañ war a protéger waaw pas ñuy nekk di xuloo wala di xeex affaire yooyu noonu buñ gisul lu jaaduwul wala buñ gisee nit wax loo xam ne waxuwul moom dina ñëw teg ko fii nii ñu waxtaan si quoi mais pas ñu focus ci loolu noonu bu bàyyi li ñu waroon def gars yi dañ ma koy wax ci commentaire bi nañ focus ci projet bi bàyyi gars yi di wax quoi gars yi dañ koy wax mais loolu tamit yoon la gars yi kon nañ gën a focus nañ gën a sàmm li nga xam ne ñoo ko xeex ba mu toll fii nii nañ ko gën a ñag gën ko protéger ndax noonu yi duñ ci am accès buñ ko yaaxee noonu la fa demee gars yi maa leen di jaajëfal bu baax a baax di leen gërëm di leen wax ne fekkee gan nga ci chaîne bi maa lay ñaan nga abonné di like vidéo bi jaajëf sama gars yi bëggee naa la ba ci beneen vidéo jaajëf